gis ne sëriñ bi joxoñ na ne kon li tax nun nuy def li ñuy tere te li ñuy tere nun jëm ci ndey mbi nun ñëpp fi ñu toog kenn ku nekk da ngaa fott su ne allahu akbar nu xam ne wax jooju nag bàyyi ko rek mu tëdd ci suuf ëpp naa na sëriñ bi dégg nañ loolu nga wax àgg na ci nun te itam soo jógee nag sa Ahmed li mu wax léegi loolu ñàkk-ñàkk solo du jóg topp sa kaw buñ ne mën dox leen nit ni reetat yi def picc yi am picc reetat mënta rey jaan waaye day yuuxu bañ gis na jaan njaa ngi da defee gaa yi ñëw du dëgg foofu lañ toll ak yow buntu nga ci suñ digganteeg moom li ñuy wax lii lépp doy na tege na ci yow ndax seen nañ la ca jataay ba te it yaa ko omatoon ba foofu bëggumaa guddal waaye daal yàlla defar seeni mbir amiin defar suñuy mbir ci def suñuy poos dara amiin salaamaaleykum wa rahmatullahi wa doon seet yow ndax dafa xàmmee ndax woon nañ ko génne ñu ne xoolal sëriñ ñuy dicté waaye daf ne nañ leen bàyyi te xool leen seet te loolu doy ñi xamoon nañ ne lu leen dal daara jëleen ko am na benn premier ministre anglais bokk yi ñaari ngi contrôle daf doon wax ni aussitôt qu'ils obéiront aux cinq coraniques ils nous résisteront fii ñi ngi topp alxuraan di ko jëf duñu leen mënal dara moo tax 1854 lañ fi indi fédéral diggante 1855 ba 1906 juróom-benni loi lañ wote yoo xam ne yëpp contre daara jataay bi may ci mujj bi ci njëkk mooy daara ju am lu ëpp ñaari téeméer ak juróom ci élève nañ tas daara ji ak yeneen ba àgg ci jàkk bu ko kenn bëggee tabaxati nañ ko jox autorisation te bu mu am souscription bu ca kenn def alalam lu dul moom ci nga xam magi ndar yi seen jàmbaar ñoom Ahmad Diop Góora 1911 ba mu déggee loolu ci la jënd suuf ci sud ca Ndar tabax fa jumaa def ca salle de conférence ca kaw wërale ko ñaar fukki néeg ak juróom ne fu taalu bi bëgg a jógee te nga ñëw dëkk fii di jàng te ñooña lañ mënoon tey la gën a
waaleykum salaam. waaleykum salaam. da ngay jàll. déedéet dama waroon bàyyi mu wax. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين كتب عليهم mën ngaa bàyyi ba sëñ bi wax ak gars yi. nga xam ne sunu mari daara yi jiitu wax nañu Sénégal dafa am ñu aaju woo tey suñu borom defal na leen loo xam ne réew mi amul li ma wax ne fenn amu ko waaye dama naan réew mi amul fii ngay ñëw fekk fii njaboot kenn ku nekk ñu liggéey bi njaboot yooyu wëlbati boo xam ne doyut kenn ku nekk seen kilifa ku jaayal yëpp kon jéem baa ngay def kilifa yooyu nag nga xam ne ñoom la njaboot yi jaayal ko kenn ku nekk tey boo demoon sa xolam njër da nga cay fekk ci mbébét mooy ma kañ lay doon ñu am benn bu fekkente ne laaj bi loolu la mbooloo ñu ngi dox fekk ci moo jaam naa bu aim moom nag li may wax yaakaar naa yéen a ko def bu ko defee kon dafa mel ni am na lu leen suñu borom subhanahu wa taala sas sëñ Ba bi ñu ko léegi sasu yaatu la sasu sas la boo xam ni gëm naa ne ci biir yéen ci fas yéene bokk ak bu mbay bu rafet ci biir yaatu na dimbal leen ñëw gii nag loolu moom lay firnde mooy ne ñun de ñu dégg suñu idée fas yéene bokk ak yéen tool bii fas ku yéene sa tamit ci seen gannaaw boo ko defee seen biir ndax yaakaar naa loolu muy lébét bokk na ko jullit yëpp di ko dund ñu ko nekk suñu borom nga am ku cërale mu koy yëkkati teg ca baaraam yàlla suñu borom subhanahu wa taala sottal yéen a jooyu ba bis ñëw ñu daje ci Touba bi wala bu ñu ko bëggee rek jullit yëpp nose bu nekk benn sek keroog de seetaan dana torox waaye gëm naa ne bu keroog de yàlla dana dëkk bi keroog de Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bañ ko koy gaaral dana bëgg ci ñoom waaye bu keroog de gisal ñoom dëkk bi gis amal Bamba rahimahullahu tabaraka wa taala ak mboolem mag ñu fi nekkaloon di liggéey danañ bëgg ci ndax kat mënuma gëm ne ñoom kontaan nañ ci li ñuy dund réewu 95% ci jullit lépp am fa kàddu boobu des islam lépp am fa kàddu ba mu des islam communisme am na fi kàddu socialisme libéralisme am na fi kàddu démocratie am na fi kàddu franc-maçonnerie moo yor kàddu bi fa te ñun 95% ci population xam naa ne loolu moom ñu gàll ne suñu mag yu baax ñenn dañ ne ah ndax nekkee di yéeme na xam nga suñu mag ñi dañ leen a xot dañ leen a xot jël ay kado yéen la ak seen njaboot
sëriñ bi la ak njabootam président njabootam ministre njabootam la député njabootam kon ku gàllankoor kàddu borom bi kàttan day tontu sëñ bay tontu waaw day tontu waaw moom may mu ne mu joxe benn yóbbante mu doon ñu jéggal ma ndax waxoon naa ba daaneel waaye damaa fàtte lu am solo mooy dañuy yóbbante ci sëñ bi incha allah dañu lay yóbbante sëñ bi di ko xam ne ñun yëg nañ ne am na pas-pasu woote ci Touba ay nawleem ngir waxtaane réew mi ñun loolu dañoo bëgg mu am dañoo bëgg mu am ndax ci priorité bi la bokk loolu ñun dañ jàpp ne mooy priorité yi yoo xam ne su ko ci yàlla defalee ndam bu dajee Xaadimu Rasuul dana bëgg loolu moo tax ñu ngi ñaan mu wéy na loolu wéy léegi nag bu woote ba ñëwee ñun sax bu wooye boobu mu bañ ñoo woo ndax ñun ay bu mu ñëwoo sax buñ naree xatal ci tey ndax ñun danañu wuy dañ ñëw waaye ñi ngi ñaan su jàppee woote bi nawleem yooyu na jël temps wër leen loolu dañ koy ñaan ndax Sénégal dafa am ñu tëdde nit am ñu mel te ñun loolu réussir suñu bakkan lañ jaral ni mu ko waxee keroog dañoo bëgg mu jël temps jiital loolu wër nawleem yooyu ziyaara leen xamal ne leen dana leen woo su leen wooyee incha allah ñëpp ay wallaahi wallaahi day am maam lamp te nga ñu yaa ngi dem waaw yaa dañ koy suivre أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على ارفع صوتك. الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. aleykum salaam salaam gan ñu tedd boroomi xam-xam al aimma wa duaat ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara bu baax di leen dalal ci seen kër di leen dalal ci ëtt Cheikh Abdou Samad Mbacké ibnu Cheikh Souaib ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen dalal ci seen kër sëriñ bu baax nga xam ne ko sëriñ daam wax fii ñëpp xaj nañ fi yitt ji nga xam ne it moo leen yëngal ba tax ngeen jóg alhamdulilahi fii barabu yaakaar la ni yitte jooju suñu boroom dana ko sottale fii ndax yàgg na ko sott amiin amiin incha allah Cheikh Ahmad Dame ci kàddoom nee na dafa mel ka ne dañuy jóg di wut kilifa ndax kii fi nekk tey jii di samaxatu Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbacké alxalifatu am al muridin dafa mel ka ne ci yitte suñu borom yóbbu na ko foo xam ne ci ni mu ko waxee moom mësta dégg kilifa goo xam ne dem na ba àgg foofu ci yittey lan yittey taxawu diine may fàttaliku ayat suñu borom bii di wax ne
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم ألحقنا بهم ذرياتهم mag ñu baax ñi fi nekkoon tegoon seen tànk ci siraatul mustaqim di dox ba àgg ci ngërëmal yàlla ñu dem ba am njaboot góoroo fab seen tànk teg ko ca yoon wa doonte seen yitte àggul ca yitte mag ñi borom bi ci yërmandeem dana leen gàttandu yóbbu leen ca mag ñi kon lii mu wax ni dafa mel ne ñii fi nekk yéenay mag ña fi nekkoon ndax yéenay seen doom xëy na possibilité walla condition ya mag ya dundoon bokkut ak seeni possibilité bokkut ak condition yi ngeen dund waaye am ngeen yitte ju toll kane di xeeñtu ngir ma yitte ju toll kane fab seen tànk teg ko ca yoon wa te am pas-pasu dem kon su boobaa insha allahu taala borom bi li mu wax dananu gàttandu dananu teete fab nu yéegal nu ca ñoom incha allah ba la nga xam ne mooy seen pajuk aajo insha allahu nu nit dana faj suñu aajo boo ko seetantalee day mel ka ne kon mooy ñi nga xam ne amoon nañu kilifa yoo xam ne matoon nañu kilifa yoo xam ne démb mat nañu kilifa ñoom ñu juddu tey te fas yéene it topp ndigali seen kilifa yi tege ca yoon wa insha allahu taala lu ñu mayoon seen kilifa day leen ko mën a kon rafet nañ njortu ne li leen tax a jóg te mat ko sëkk insha allahu taala suñ borom dana ko faj fii te it sëriñ bi di Cheikh Xadim radiallahu anhu barab bii waajaloon na ko ngir problème yii ak yu ni mel ndax bi muy def Matlabul Fawzayni nga xam ne ci la wane projet société bi nga xam ne moom la bëgg damay wax ne Matlabul Fawzayni moo organiser cité bi Matlabu Chifa mooy pacte citoyenneté bi moo wax citoyen bi nu muy war a mel ñu boole ñaari matlabu yooyu Fawzayni ak Chifa ci Matlabul Fawzayni waxoon na ne waj'alhu da'ban law damay wax ne ñaari da'ban ci Fawzayni waj'alhu da'ban maskana at-ta'allumi mawdi'a al-fikrati wat-tafahumi wal tusbitan fihi jama'atan tuqim salawat al-khams da'ban kon dëkk bi na nekk jàkka faw jullit ñi di fi daj na nekk daara faw ñu fiy xamaloo seen diine di fi gëstoo ay solution seeni problème waj'alhu da'ban maskana at-ta'allumi wa mawdi'a al-fikrati wat-tafahumi ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم واجعله مسكن خروج من ظلم للنور واكف عنه كل من ظلم واجعله دأبا مسكن اتباع لسنة لا مسكن ابتداع دمنا بوحنا ومطلبا لطاعة الرجيم كون دفنا باك بي سيغا خامي كي موكو ردون pas-pas ba mu ko rëdde woon mooy taxawu diine dundal diine boole jullit ñi leeral seeni yoon boole leen ñu pencoo waxtaani seeni jafe-jafe gis ay solution nga dem ci benn matlab bi gis nga xam ne mooy pacte citoyenneté bi waj'al jamia al muslimina turra lana axilla fa nukfadura kon dafa mel jullit ñëpp nañ nekk benn di suñuy xarat nun Cheikh Al Khadim di suñuy bokk su boobaa fa nduk fa dura lépp lu leen jaaxal ci seen diine luy problème ci seen addina foofa gannaaw nekk nañ di ay bokk ñoom ñëpp gannaaw ñoom ñëpp ànd nañu ak moom doonub xaratam jox ko loxo insha allahu taala daañ àgg ci fa nduk fa dura fegal leen ay lool macha allah alhamdulilahi rabbil alamin masaibu qawmin inda qawmin fawaid li fi xew ci mbirum Xaadim Gueye dafa mel que ni mi ngi ubbi bunt yu am solo moo tax may wax ne l'islam coow jigadiwu ko l'islam ay métit jigadiwu ko dafa mel que ne saa bu métit amal may wax ne ba ñu xas-xasloog yàlla borom bi keroog ba ñu xas-xasloog moom mooy leen bàyyi leen ñu të ba leen ñu të toog leen ñu të ba mu ne wa yaba allah
illa an yutima nuura dama ne booba lañ ñàkk booba lañ daanoo mënoon nañu yàq ndànk ci suuf di dompat ndànk di fexe ndànk te buñ yóbbee kilifa gi nag mu àgg ci way ballah yàlla bañ na illa an yutima nuura fokk leer gi dem ca kaw dem ca kanam ma ne booba lañ ñàkkoon kon lii moo xew ci nga xam ne mooy mbirum Xaadim Gueye mii moo indi yi yëpp moo tax may wax ne loo xam ne kenn du ko laal wa mu'zamu naari min mustasgari sharari bari na si bu tàkk ba kenn mënatu koo fay te mi ngi bàyyi kon ferñeent bu tuuti lii ñuy wax jéng damay wax ne jéng ni ñu koy tuddee may wax ne toujours baax na ci suñuy kilifa yi àddina ñi ñu boo yilifee aw nit nga xam seen sociologie xam seen psychologie xam seen ay valeurs culturelles gis nga jéng ci boppam notable yi boroom xam-xam yi kàngam yi buur yi ñoo ko daan bi seen njaboot avant ñuy dem ci ñi nga xam sax ñu ngi ci deuxième position ci askan bi kilifa yi ñoo ko daan waajale seen njaboot sëriñ Cheikh Abdou Sabat mën naa nekk yi xissa yu bari ci biir waa yoo xam ne am na fu ñu jaar ak ñii xoolal ku nekk xam ne nit doomam a ko gën a ludul moom man ngaa teqale ko lu ne jaay ko maye ko leple ko aale ko ba mu des sa doom moom nga bëgg mu gën laa gudd fan te gën laa bari xam-xam te ëpp la wërsëg te gën laa bari jaloore kooku sa doom nga ko yéene kon doom jooju bu fekkee ne moom nga wàññi ko di ko jéng wari su ko tuddee torture kenn du ko tuddee humiliation kenn du ko tuddee esclavagiste yooyu tur ña ko sos ñi tëgg yooyu tuddee yow nga fàpp yooyu tur indi ko ci yenn situation wuute nañu Ibnu Batuta marocain bii nga xam ne dafa daan wëndeelu di wër addina di xool société yi di leen jàngat Ibnu Batuta nee na ñëw naa Mali loolu mi ngi am ci 14e siècle fekk fa buur bi ñu wax Mansa Moussa ne na fekk naa ci ëttu buur bi ay gone yuñ jéng ci njabootu buur bi ma laaj ne jéng bi lu ko war ñun ma ñii kat fii tariwuñu alxuraan duñu leen bàyyi 14e siècle ngir wax ne ma am noble yi kilifa yi ñi ngi wàññi seen njaboot pour ñu jël responsabilité bi ñoo koy def seen doom avant ñu koy def seeni jàmbale seen ñeneen kon buñ ko tuddee torture ana kilifa wala sax kudul kilifa doom ji nga xam ne moom la bëgg mu lépp ko ana nu mu koy torturer nu mu koy toroxale nu mu koy njaamale kon tur yi ci boppam baaxul waaye dara média bi ci boppam moo ko fa tas ko moo tax may wax ne yooyu ñuy tuddee ndax dafa am benn concept bu ñuy wax l'enfant dans des situations difficiles dafa noonu lañ ko formuler dans les situations difficiles loolu ci seeni copie moom la ñu fab wax ne dongab daara moo ci jiitu heure la fii dongab daara jiituwul ci koo xam ne mi ngi ci situation difficile demal ci Serigne Touba dama xam tumurankeel yi ñuy wax kun kaatiman li durri wal buusa tanal qasdan wa taadul jiila yaa mutaallimu laa tuksiru sakwa fa kun mutajallidan xataa yadunna annaasu annaka munamu fa ilmu laa yuctaa liman yaxsha tawaaba rabbuna abdan saboor yulimu kun kaatiman ci boppam dafay digle yow miy sàkku xam-xam na la ko jaral ndax culture bi fii dafa am lu ko lal culture l'islam bi mooy ak culture tasawuf da ko lal moo tax jihaadu nafs mag da koy def ci riyaada tàggat boppam pour dem ci yàlla ñu koy def gone ci tarbiya moo tax ñiy sàkku xam-xam sëriñ bi dafa leen ndénkaan lu mel ni te mooy kun kaatiman li durri wal bu'sa sa wañsu gi sa lor gi sa rafli gi sa xiif gi sa ñàkk gi sa tilim gi nëbb ko ndax lan bu ëllëgee tadal qasdan da nga àgg wa taalul ji la da nga kawe sag maas yow mutaallim yow kii jàng kon xiif bi ak rafle gi tumuranke buñ ko tuddee toroxal buñ ko tuddee doyadal buñ ko tuddee tooñ buñ ko tuddee exploitation buñ ko tuddee ak njaam ndax mboolem suñu mag ñu baax ñi
ci nekk wax ni jëmee ko ci njaboot bi kon il faut ñu comprendre suñu culture comprendre suñu valeur te bàyyi xel tur yi nga xam dañ koy indi di ko këpp yoo xam ne bokkuñu dara su ko defee média bi moom it fab ko di ko yóbbu fu nekk waaye nag alhamdulilahi masaibu qawmin inda qawmin fawaidu insha allahu lii nga xam ne moo xew ba dënn yëpp jugoon xol yëpp tooy ndax yàlla suñu borom daa ci jaare bu ubbi ay buntu yoo xam ne buntu bennoo bunti waxtaan bunti toogaat ci pénc mi bunti gëstu ay solution insha allah taala te lii seen jógee benn la ci ndax sëñ daam wax na ne ñun ñii sax suñu daje bari kon ngeen daje nii daje mii day suñu borom dana ci def barke ki yërmande ngeen def ko fii ci suufu Serigne Touba ngeen def ko fii ci kanamu kenn ci borom xëy na xamul keroog maa ngi koy nettali nee naa damaa ñëw mu ne ma gëj naa laa gis ma ne ko waaw jàmm bare wa illa su jàmm néewee ñëpp da nga ma gis ko moom ngeen ñëw fii ci ëttu kii nga xam ne jàmbaari diine la di doomi daara ju wex xat soo waxee mu ne man sax doomi tëjit laa doomi jàppit ndax nee na moom ba muy waajuram ba mu ñëw àddina boobu Sëñ Tuubaa mi ngi résidence surveillée moo tax man doomi jàppit laa lay wax doomi tëjit laa nga leen ci kon yitte ji ngeen di dox tigi fii la bu soobee yàlla fii la incha allah yàlla ko suñu borom sottale fii l'islam yàlla amee lépp luy solution fii bu fekkee ne ay rangoñam dafa tuuru yàlla na fere fii sëñ bi mi ngi leen sant bu baax di leen gërëm bu baax di leen béggee bu baax tey ñaan sax daje bi yàlla ba mu gëjati tey tànk yi ngeen di dox te ngeen fekk ko ci moom ak njabootu Serigne Touba ak waa dëkk bi kon yàlla na yàlla sukkandiku ci seen jëf ju baax ji ba rek le mboolem loo xam ne mooy problème yoo xam ne l'islam bi mi ngi koy am te dëj mi ngi koy am kon mbokk yi ñu ngi ko yemale foofu di jéglu baax wasalaamaaleykum wa rahmatulah. boofun tubaab bi not nañu péey bi ba far fi baa bi tas fi balaa bi boofun tubaab bi not nañu péey bi ba far fi baa bi ubbi na daara tas sunu daara ba ñépp réere kii sunu buur bi ndax nañu bàyyi ba jël ci doom yi dugal ci yuur yi li jur xuloo bi ger nañu mag ñi ba yàq ndaw ñi bewloo jigéen ñi léegi balaa bi def nañu ay noon atte ñu ciy neen samp layit bi nag mooy képp ku fiy wóoy lislaam ji tey seey ci biir tubaab bi bif na sunuy koom jël na sunuy doom sànq sunuy maam banoog bijoo bi ñee ngi naan wóoy ñee nga naan waay diinee ngi nii booy lépp ak tubaab bi jullit ñi xool leen li yàq seen diin ci réew yi jug leen xeex ak tubaab bi wasalaamaaleykum wa rahmatulah. macha allah akramakumullah bas sëñ ay bay ju gàtt yoo xam ne dañ koo def fii léegi waaye jëmewoon ko ci Cheikh Abdou Samad Mbacké muy bay di ndokkeel jotaay bi sax bett nañu lool waaye kon ñu xool ci dara waaye dañuy wax ne rek alhamdulilah gannaaw mbooloo mi jóg nañu jëm si ci moom jaaral ci njàmbat wala luy niru njàmbat dañuy xam ne rek ne moom ñi toog njàmbat yàgg naa jóge ci aw nit jëm ci kilifa yi fi nekkal sëñ Touba jaare si ci moom wala aajo bawoo ci aw nit jëm ci fi nekkal sëñ Touba jaar si ci moom waaye nag deful lantinoor buy téye ak diw lépp lu mas a jaar ci moom yegg na ci fa mu jëm te nag yaakaar naa mësta dégg ci noppam bii njàmbat lu gën a foor
njàmbat lii ngeen indi tey ndax da ngeen fee ñëw fekk fi seen bopp da ko ñurub ba taxoon mu jóg dem ci sëriñ ba démb rek ci waxtu wii la jóg ànd ak mbooloo mu bari ne yellatut ci man may toog jaarutut ci man may toog te am ndaw loo xam ne ay atam néew na mu daje ci barab buñ doon concours bind alxuraan mu jël fa ndam te démb moo ba fekk ko ci biir këram ak i bokkam sargala ko sama bopp loolu démb ci waxtu wi lanu jóge fii doon mbooloo dem ànd mu jëf-jëf ju mel noonu kon bu xëyee te loolu naka jekk noonu rek bu faay yëngu ci lislaam ba am ca ndam rek sargal na la mu jox leen bii mag ñi mu jox leen i kër ñi mu jox leen nangam mooy def na ko loolu bëgg lislaam rek moo ko waral bëgg diine moo ko waral kon nag bi ngeen ñëwee alhamdulilah ci li gën a mat a dalal xel yi mooy fekk ngeen ci seen bopp daal bi ngeen ñëwee fekk ngeen ci seen bopp wax ji ngeen wax ju mu dégg la lool wax ju mu dégg la te loolu kat tënku na ci benn baat mooy waxal lu sëriñ bi ne ko yëg nañ ko waaye bi nga ko yëgee itam waaw am na magum murit mu daan wax fii ne alxuraan nee na wenn xarfu laa ciy jëfee ci sama diggante ak sama kilifa mooy xarfu ñu wax waaw mooy lu sama kilifa wax rek waaw nee na wow laa ci teg ci sama diggante ak sama kilifa Cheikh waaye kon wax ngeen si Muntaxa ne ko waaw kon sëriñ bi mbooloo maa ngi nee ñu dégg nañ kàddu yi waaw way wi nag moom ci sa jëmu jooju la jëm moom ciy jéglu bu baax nag ki tax ba saa xel mi ki tax ba saa xalim ki tax ba saa xalima xëy di jaayu moom laay wayal te moom la réew mi waayoo doomi sëriñ Sohaybu laay cakkaayoo koddum jikko yu nen balay lëkkaayoo mbakke ngu sóobe ñoo la meññ sooyoo te goole woo ci diine mbakke gooyoo mbakke ngu sóobe ñoo la meññ sooyoo te goole woo ci lambi diine gooyoo far yoo sëriñ Abdou Samad du ŋaayoo du jëw du ŋaññi kenn mës la juuyoo jataayu tudd yàlla lay jataayoo ikraamu ahlil ilmi lay mbumbaayoo teral ku xam di fat ku ñàkk baayoo jirim yi ak faqiir yi faf ko baayoo moonuy seral bu jëwwi diine mbooyoo moonuy seral bu jëwwi diine mbooyoo sawaar wi set na wecc yow ngoyaayoo moonuy seral bu jëwwi diine mbooyoo sawaar wi set na wecc yow ngoyaayoo roggundi daara boot ko naa ko aayoo yaa fomp sun rongoñi yaa di yaayoo bu diine jàmbatee ñu xam ne tooyoo yaa naa ni woo te kenn mënul ne teeyoo bu diine jàmbatee ñu xam ne tooyoo yaa naa ni woo te kenn mënul ne teeyoo te foo taxaw miskin ya naa la eeyoo te doo dumóoyu kenn fu mu la xéeyoo sa juddu bi teewul nga suufey deeyoo daraja tax ci mbàkke ngay dumóoyoo doo seexlu way ñàkk ya mbaa nga fuuyoo téereyuloo te bowuloo te fuuyoo allahumma salli ala sayyidina Muhammad waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh te loolu moo mat di doon bu la xuppee jàllul mu xëpp la dara nga toog naka jekk loolu mooy li suñu xam waaye yéen xupp ñu leen xëpp ñu leen fekk ngeen ci nag koo xam ne ndax wolof day wax doomam la day wax ndax du mooma doom soo gis baayam la ca na ko ndeyam mu ngi kii mooy ci te naka jekk man ñi xamoon nañ ne jataay bii dina am te kanam muy jëkk bi fi tubaab bi nekkee de 1895 xeexatul ak benn buur rey na nit yéen sëriñ fii toog ci kaw yéen a nekkoon ministre de la justice yéen a daan atte mu woo leen Ndar nangu atte
Tuubaa lank dem ci géej gi dellu ci samp fii dëkk boo xam ne benn kilifa la am muy yàlla suñu borom subhanahu wa taala parti bi yëpp ñu jeex ci benn buur fekk ci xandeeri maam yi kenn yàlla beral ko ko tubaab bi dem mel ni kuy dem gestu teg ci ndawam booba mag ñi ci nekkoon bu ñu wëlbatiku woon ne rankum ak ñu ci bëgg a teg kon Sénégal du ko tal ana Guinée ana yeneen dëkk Afrique yi nga xam ne jukk woon nañ ci yooyu jamono te booba dafa teel ku xamagul ni ngay doxee xamagoo ko jëm moo tax man ñu xar ci ñoom ndax ci jamono yu mag ci lañ te Sëriñ Tuubaa moom dane nag jëy sëy ñi ñun nag ëpp yi nag te dakkal ñun ñu yaat dawaani loolu Sëriñ Tuubaa borom fexe man ta nax fexe ba nax sëriñ ñuy dox ba jamono yu Sëriñ Saaliw xam naa mas leen ko dégg wala mosu leen ko dégg Ablaye Wade ñuy ñëw na ci Sëriñ Saaliw bis bu set ndax yëg na ne sëriñ bi moo ko ñaanal mu falu saa bu ñëwee ne ko damaa bëgg nga wax ne sëriñ bi ni kenn rek ba bis mu yëg ne lëjal na ko ci laaj bi mu ne ko réew mii laa bëgg nga def république islamique benn bëgg boobu la Sëriñ Saaliw ma sa wax Ablaye Wade leneen lu la waay wax du dëgg wax na ko fii Ablaye Wade dem na fii bi ñuy inauguré mosquée omarienne ne Sëriñ Saaliw mooy sama sëriñ te lu ma digal ma def ko lu ma ñaan ma may ko te musuma ñaan dara lii oustaz Dame Ndiaye ñuy wax mooy la am solo ba Ablaye Wade bi génnee ab sëriñ la woo ab sëriñ a ko dalal ba génne ko ñu leen di dégg ngeen di wax nit ñi di déglu ba yàgg ñu sakk seeni nopp nit ñi déglootuñu ay waaraateeg ay addis ak yooyu dañ leen a fàbbi dañ leen a fàbbi dañ leen a dugal ci aaya boobu ngeen di wax a'lamu annamal hayaata daw nañu wuti àddina xaalis la ñuy jaamu fo bakkan kon kuy wax ak ku ñu fàbbi ñoom lay déggee ngeen sol seen dàll jóg waaw leen góor bu ngeen jugul woon musiba dina am ci réew mi te bu boobaa yéen ñëpp vous serez responsable te du leen fi bàyyi ndax da ngeen a xam di wax ak ñu xamul ba yàgg ñu sakk seeni nopp jot na sëkk ba ngeen jugee dugg ci këri diine yi di wax ak kilifa diine yi Sëriñ Muntaxa taxawaayam bii xam ngeen ne Sëriñ Muntaxa talul laïcité bëggu ko Sëriñ Muntaxa gën a teeng ci yoonu murit orthodoxe bi muy doxee nii ci taalibe pire mooy murit buy doxee mooy jullit buy doxee sariya mooy ku sunniyu koo xam ne du yokk du wàññi doxinam woowu nag moom la wàll réew mi moom la wàll kilifa diine nit ñi coqotaan na seeni pas-pas ak seeni xol ak seeni ruux man français laa jàng tubaab yee ma yàq ak man ci ñi ñu récupérer laa bokk bu ngeen yéexee du ñu bari ay morom ndax tubaab bi ku mu tàmbali ci yow bu àggalee doo jullit yi France yi xam nga fu ñu toll je suis musulman mais je ne suis pas pratiquant kooku léegi mu génn l'islam ah jullit mu nangu te jëfandikoo génn na ca ak comme yéen a ko wax dimbali leen ñu te gaaw te yi ñu wuutale ci ay masala ak ci xiilaat xaalaat xawlat bu mu leen yóbbee xuloo wàcc leen fi loolu ba ñu tal ko Sëriñ Abdoulaye nee na lu waay tal jàmmatal voilà wàcc leen fi loolu ba ñu tal ko buñ demee ba li ñu am liñ bëgg nu am ko bu boobaa ngeen werante ba xeex ci pinc bi suñu yoon bu ci ne nii laay jullee nii laay jullee fii laay déedéet yooyu c'est pas la priorité yéen a ngi xeex ak borom xel mu ñaw moo xam ne am na diine ju mu fekkoon ca réew ma nangu ko dóor ko ci suuf la république s'est battue contre le clergé catholique ñaar rek la ñuy xeex gis nga bu nu daanee diine bii daanaale kilifa diine bi juddu bu tedd ci réew mi li tax nit ñi fonk bi ak ñu doomu ci doomi daara ngeen da ngeen koy tiitaroo ak doomi buur yi ana doomi buur yi saay nañu rey nañu seeni maam fii ku ñu fiy woy say maam it fa ñuy daanelee rek mooy kooka rey nañ ko waaw nit ñi ba lekk seen xaaj ci loolu waaye sa maam fee la dajeeg tubaab bi mu nangam ko rey ko ko mujj rey waaw ko mujj rey loolu rek a fi ne yéen nag li leen musal
mooy téere bi yàlla bu tedd bii ngeen toppoon nekk ci lislaam tubaab bi dem ba xam ni ñun du ñu topp suñuy cosaan ndax nangu woon nañ ko bàyyi bi lislaam ñëwee nu dugg ci lislaam di góorgóorlu ay nit ñu baax ñoo jur franc-maçon yi ay nit ñu baax ñoo jur communiste yi ay nit ñu baax ñoo jur socialiste yi Sëriñ Tuubaa dane xuruurul wara nasaara dañ leen a possédé tubaab yi dañ leen a possédé ki leen possédé kookaa ko wàll suñu kilifa yi gis nga damay wax ni dem naa ba xam ne njiiti réew mi ak ñi ñu àndal amuñu yéene yàq l'islam dañoo xamul ne ñu ngi koy yàq on les a possédés yéen sax da ngeen leen war a libérer ci jëng ñu leen takkal dañ ko war a dagg ndax ñu xam ndax ñoom seeni texee di du jur jàmm kon nag jóg gi ngeen jóg di dox fekk fi gaynde njaloor gii na seen xel dal de kii du deltu ginnaaw te amul beneen taxawaay boo xam ne des na ko séntu ci moom lu dul luy sagal lislaam jëf waaw jaajëf foofu sax laa ko yem ceddoo ngoog ma ne ko ceddoo ngoog ceddo Murid Sall ok j'ai vu ta réplique à travers les réseaux sociaux. waaw c'était intéressant. ça dépend de proposition waaw am na xewoon léegi sotti benn sotti boo xam ne vraiment def na buum waaw loolu wax Sénégal macha allah léegi ah oui il est extraordinaire léegi xam na waaw kon ñu jeexal rek salaamaaleykum wa rahmatulah xam naa man kaa de sëñ benn rek ma sànni ci ay kàddu waaye tey moom damaa xat ndax samay kilifa yu bari dañ maa séq ci bor bu baree bari ndax ñaare su ma masaani ñëw fii ci sëriñ bi wala dara xew fi lu mu xat-xat dana ne ma mënoo cee ñàkk yëkkati kàddu waaye tey sama kilifa ci wàllu liggéey bi ñoom bu ñu waxee ba noppi rek message bi ñu taxoon a jóg leer na te wax dëgg yàlla itam kàddu yi fi jógaat sëñ Moustapha Diop mi yëkkati ko doy na sëkk bind ndax dafa fàttalee lu baree bari ba noppi dafa xam-xame lool mbokk mi daaneel kàddu yi itam kàddoom yi demee noonu waaye nag yàlla dafa dogal nit daa mënta wax boppam dañ koy wax rek waaye nit du wax boppam sëñ Abdou Samad mii ñu fekk fii tey xam naa bari na ci ñun ñoo xam ne sax xëy na tey lañ mas a bokk ak moom jotaay waaye yàgg nañ koo dégg loolu moo tax rek bu ñu leen koy wax dañuy wax ne li tax ñu ñëw fi te muy bëgg alquran ak yaakaar yi ñu am ci moom loolu itam ñun ñi nga xam ne njabootam lañ ak ñi nga xam ne fréquenté nañ ko lépp loolu lañ xam ci moom 2016 bi Maam Jaara Ngom gañee concours alquran bi ak Mouhamad Moujtaba Diallo ñoom ñaar ñooñu moom ñi moo leen joxoon ay billets màkk ñu dem màkk keroog bi waajur yi ñooñu indee Maam Jaara mu jàng fii alquran ñu tudde ko maam ku doon xool ku ci kaw rek da ngay jàpp ne kuñ tudde sa maam muy jàng alquran loolu war naa daw yaram ba nga tuur ay leer teral daa woolu waajur yi Mouhamadou Moujtaba Diallo waxul nañ ñëw waaye dana rek mi ngi noonu nañ fexe ba ñoom itam ñu ànd dem màkk ndax alquran la doon teral te noonu la ko defee itam boobaak léegi at mu jot dana tànn ci ay jàngkati alquran ab lim bu takku boo xamante ne du bëgg ñu koy lime noonu waaye manees na koo lim mu baree bari mu jël leen yóbbu leen ñu dem aji màkk ndax loolu lim ciy jublu nee na mooy teral alquran teral alquran bi muy yóbbu Mouhamad Moujtaba man fekk 2016 boobu ma doon dem mu woo ma ne ma damaa bëgg nga dem pikiru ndax damaa bëgg ñoo ñuy dem màkk nga ànd ak ñoom ma ne ko am na fu ma joxe sama kàddu ba noppi bëgg a ànd ak ñoom maanaam loolu rek ni mu ko mettee nga xam ne du caagi ne bëgg nga dem a tax waaye bu sañoon ku yëngutu ci diine rek teraanga joo am moo la koy defal bu sañoon ku yëngutu ci diine teraanga joo am moo la koy defal nga xam ne dane bëggatuma leen a gis buñ ñëwee li ma bëggoon a def rek mooy teral leen ndax alxuraan tax loolu nag mooy ab yëngutoom mooy ak dalam dama koy junj rek lenn ci ngeen xam ko ci ay jikkoom ndax nit daa mënta wax boppam waaye démb bi ma sëñ Babacar Mboup waxee ne dafa bëgg ngeen ñëw ci sëñ Abdou Samad ma wax ko diggante démb ak tey bi ma ñëwee rek am na kenn ci ñi ànd ak sëñ Mouhamad Diawrin mais nuyu ne ma sëñ Abdou Samad gan ñum fonk la am ndax démb ba léegi kenn noppaluwut ñun ñëpp la mobilisé te bi mu koy yëg guddi na waaye booba léegi minute bu jot sëñ Mouhamad dana ma woone ma sëñ bi nee na fu ngeen toll ñaata nit ngeen baa jaaru leen fenn seen ndékki di yàqu baa daal man ngeen a xéewlu bu ngeen ñëwee loolu nag bëgg leen a teral moo tax ndax xam na ne li ngeen dox si donc ñor na ko te moom ngeen koy doxal te loolu nag xam naa kàddu yu ndigal yooyu rek laa doon yëkkati te loolu dama koy junj ci moom ndax xam ngeen ne ku koy def ku ne bëggut lu mu def lépp ñu waxe ko noonu ndax borom bi tax mu koy def moom itam xam na ko te dana ko fay
Imam Ahmad Dame ni mu la yëkkatile ay kàddu sa mbokki daara yëpp la ànd ñëw ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci association islamique yi ñi nga xamante ne ñoo nekk ci daara yi ñi nga bokkal alxuraan ñëpp ñoo ñëw loolu duma ci gën a dugg sax di ko yàq ndax fi ngeen ko teg xas na ba baax maa ngi jégalu bu baax a baax nag ci kàddu yi da doon kàddu yi loolu am na bismillah barakallah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ورضوانه والتمكين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها وعليكم السلام ورحمة الله gannaaw bi ma dégloo seeni nuyoo maa ngi leen di delloo ak nuyoo ba gën a rafet di leen dalal ci seen kër di leen xamal ne ñëw ngeen ci seen barab ñëw ngeen ci seen i bopp di leen jotali mbégte mi ma am ci seen jotaay bii ndax li ñu amul lu dul moom muy lislaam li ñu yonent bi andil ñun ñëpp ñu bokk amuñu lu dul moom man alquran loolu waral jotaay bi du leneen loolu waral ngeen bàyyi seeni kër bàyyi seeni itte dox jéegu yi ngeen dox ñëw fi danga borom bi daa wax ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafiduuna yàlla nañ bokk ci ñi koy wattul bi ba kenn ko róob mel na ne nag dal xel dal na ci kàddu yi ma dégg yëpp alhamdulilah waaye nag ma dina xamal ne dégg naa li ngeen wax lépp sami'na wa ata'na dafa fekk ne nag nii ñu ko waxee léegi rek sëriñ bi muy sanc dëkk bi da koo sancal jullit yëpp li ñu tuddeewu yoon it nit ñee ko tuddeewu yoon waaye sëñ bi weesu na yoru yoon dafa toog jataayu doon na yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci zaahir ak ci baatin lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmad kon moom képp ku ne ci diine lislaam jàpp na ne ci njabootam ko bokk te tubaab yi demoon nañ ba bind ko di ko laaj sa tarixa bi ñan ñooy ay murid yi mu ne képp ku yow ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah te boobu dañ ko bëggoon a tënk am fañ ko yem lool mu dugal ñëpp kon kàddoom googe ak pas-pasam boobee mu amoon ci boot ñëpp moo leen andi tey fii alhamdulilah loolu luñ xam la lu jàpp la li ci ëpp ci ñoom mosuma toogañu ab jataay ba gis leen ci lu dul télévision bi waaye xam naa leen lool ci ñuy bay ci tool bu lislaam bi tool ba alxuraan bi ba tax na jàpp naa ne gan ñu tedd la am tey alhamdulilah ñu màgg ci sama xol yoo xam ne rëy na lool daal rëy na lool ci sama xol sama xol set na buy ndax koo xam ne li mu fi wut si lépp maa ngi ko fa bàyyi te bu diggee fi la koy fekk te bu demee fekkaat ko fa te bu demee bàyyi boobu gan mooy ci seen mooy yéen ñii Sëriñ Muntaxa nag jàpp nañ lépp moom damay wax ne dafa baax ba xamut ku bon moom dafa baax ba xamut ku bon ku ne lu baax lay xool ci yow moom lay nangoo gis ku bëgg a won sax du la ko may te boo ko doon wane du ko gis te yàlla da ko may mu jóg rek tegu charia ak xaqi doon ñëtug sunna doon taalibu Sëriñ Tuubaa di wéye ndigal am kàddu yum daa wax di ko wax waaye di ko jëfe mooy di wax ne man sama kilifa dama koy bàyyee sama bopp ba ne ko bàyyee ko bopp ñeen loolu la xam ci sama kilifa dama koy bàyyee sama bopp ba ne ko bàyyee ko bopp loolee mu doon def ak ay kilifaam nag ba xëy doon suñ kilifa nun nit loolu lañ koy fayee dañ koy bàyyee suñ bopp ba ne ko bàyyee ko bopp kon man li ma def mooy lan ak li tax ma sañ ko damay doomi daara sëñ Chouaïbou di doomi Seexul Xadiim yàggu feeg waajuram fukki at képp la fi am waaye ci fukki at yooyu bi muy tolloo fukki at mokk na alxuraan bu wér sëñ bi woo la ko xool ko càmbar ko ba mel ne li mu bëgg am na ci moom mu toog suba ba tisbaar di ko teral teraanga juróom mu defal ko nag waaye ndax xam nga Chouaïbou li tax ma di la terale teraanga ji sëñam seetu ne ko Mbàkke bëgg na ko xam bu ko xamoon bu baax
sëñ bi kenn du wax déedéet sëñ bi da ko teel dimbali na ko waaw Mbàkke bëgg na koo xam ne mu ne ko fonk alxuraan ak bëgg nga fonk le ma ko boo fukki at képp la am loolu la ci moom bi mu demee ba 1948 gannaaw si bu saa ci la sañ ci daal jaayante ne lu génnati dëkk bi ñàkk génn dëkk bi néew tukki baaxut de daa wax ne li muy def laajut génn ndax ñi muy yar da cee war a tëj bëtam waaye yemu ci de day tëj këram te du wuti dara te ku ñëw te ci waxtu jàng bi lu ubbi donte da ngay joxe ñun ñi ñëpp dem nañ ba dooni mag te xamoo pénc ma nu mel wala boo ko defee da ngaa sàcc doo fa dem ci jumaa ja képp wala ci pénc kër gépp da koy tëj gone yi fi nii yëpp kenn du génn bu lekk jotee mu jox leen ñu lekk bu faju jotee ñu faj leen jamono yooyu nga xam ne waa kenn dafa xew sax nawet da nga am ñaari yoon bi seen jox la doomu nawet sa dara du manqué dafa am bu àddi pharmacien ci biir ay docteur di ñëw di seet gone yi bu xotti jotee ko rek Tabaski yooyu mu xotti leen lu war mu waaye kenn du génn rajo moom benn fi ma sa ñëw ci biir kër gi da ko fab suul gas ko suul nga da yàq li may def masi nag mu dara rax leen ci ñoom man nii ci sama fitu bopp ko amul fit la ajjuma dafa jot te ma yàgg bëgg ajjuma sëñ bi dem julli ci ma génn ma ne damay julli ci bakki nekk ma ne sëñ bi dane bu genn gone génn nga bëgg da ngay def ma ne ko damay julli ci ma génn dem julli ci bay dëpp fekk bakki nekk bi yëgal na ko sëñ bi waaye nam ko waxee bokkut ak li ma def da ko nag taxawaalu ji nag génn na dem fi saa sa gàttalu si nañ ma ba mu dikkee dañ maa jëng bi ñuy wax dañ maa jëng ci julli ji ajjuma ndax daa jàpp damaa tàmbali taxawaalu te day bañ dara rax ko ci man xam ne yëmali wuñ man mi jur maa ngi ñëpp ay am ci moom ku ci ne bu noppee ci yow rek boo demee mën a defare waaye diggante moom du may kenn rax ko ci yow akbar ci laa ne ci jëng yi ba timis ñu yóbbu ma kër sëñ Guèye mii ñu demoon dem doom xalaa ne ba timis ñu door ma woowaat mu yedd ma ma ne ko man dama julli joon ajjuma ma nga jekkil fii ñu la jekkil fa trois ma doon toogaat kon mos naa jéng sama doom daaw jéeg rek bi mu tollee ci gëndale normal dama ko jéng naa ko ñaari weer moo àggale alxuraan maa ngi jàng xam-xam bu baax kon contre ma jéng waaye man jàpp naa ne mën nañoo dem ba waxtaan ba am solution boo xam ne duñ jéng waaye loolu àggaguñ ci te buñ koy def it noo koy defal suñu bopp ci suñu coobare nun daara waaye du lu nu état di imposé dëgg la du lu nu luwaa boo xam ne it du luwaa diine di imposé boo xam ne l'islam reconnaître ko l'islam boo xam ne luwaa yoo xam ne ay nit a ànd rek dajale ko tënk ko ne lay luwaa bala ëllëg ñu dindiwaat ko te ay nit rek ñoo daje def ko man lam yàqu ma ansala fa ulaa'ika humu zaalimuun duñ ca tënk danoo war nun ñëpp ànd seet ni ñi mën a wéy bu daara ne nañ xool solution bu gën te duñ jéng daara ànd d'accord ci ñu bàyyi ko sa bopp waaye kenn du ñu ko imposé kon dégg naa ci fan yi sax bi ma demee sëriñ bi reeteet yi fii man reeteet laa doon def waaye sama kilifa dama koy bàyyee boppam bàyyee ko sama bopp waaye bi ma gisee ne daara jaaxle na te doomi daara laa yoon mayatuma nag ma toog ma ànd ak sëñ Moustapha ñii ak waa Rabita beeg ñi ci aju ñëpp dem ba ci sëriñ bi leeral ko fii toll ak ni mu demee ne ko noppal nañ ñii ba leen di joxee ndigal ñu def état yi boo leen ne bàyyi leen ñii def lii ñu def ñaar yëpp la wax nañ ñu bàyyi ci suñu aada ak suñuy culture ñu wéy ci seen yoon bañ a ne ci noonu wuy laa bu nga jox ndigal donc indi leen kon def leen ni sëñ bi ne may leen ma ba lii jàll danañ wax ci yoon nuñ mën a fexee ba mu jàpp sëñ bi nit ku diplomatie la nit ku baax la nit ku nite la ku am xam-xam boo gisee langage bi ñu utilisé rek nga xam ne ku mën a mu daara la ak nguur te duñ ko yóbbaaleel dara te day leen jox seen àq te duñ ko yàqal dara ndax nitu diine moom waxtu wuy jëfandikoo waxtu wuy jëflante ak état dafa war a mel ne ni si mën taxamee jaaxalati la ko yor sa turki dara perkal di lekk ci yéen da ngay woogu bu baax wala mu tax kon lim laaj mooy li Sëriñ Tuubaa wax ne mu daara ak ñoom dagan na waaye nag du la yàqal dara ci di la yàq sant buñ la lor bu leen lor kon sëriñ bi moom fi mu taxaw mooy naxanteeg ñoom ba am lim bëgg ci fa constitution bi mu dëppoog suñ culture ak suñ diine ñu mën ko jëfandikoo
te loolu bu ko gëmutoon du ko wax bu ko narutoon du ko wax man nit ku dëggu la ni la ko wax ne bu xasee ne fii laa jëm kenn tënnu la ci foofu la jëm kenn mënu ko ci jëre ndax li mu bëgg lépp am na ko ba noppi comme lu ko waay manal dara moom ndamam mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci lislaam liggéeyal Sëñ Tuubaa ci alxuraan moo waxal boppam kenn waxalu ko danaa dajale kilifa yi diine yëpp ànd ak ñoom fu ñu bëgg ma fekki leen fu bëree Tuubaa yi ñu ñëw ma tëdd la loolee waxu ko rek te naru ko du wax lu mu naru du wax lu mu def gëm naa ne dana ko def bu waxtu wa jotee ak na mu ko bëgg a defee ñam ca war a waxalit ci constitution bi dana ca wax moom ñu seet lu ñu ci mën a modifier wala lu mu ci bëgg a def ñu def ko waaye jàpp naa ne ndegam mi ngi ci boppam ba mu wax ko kenn waxalu ko ko waxal ko bopp dégg naa ko naan sax dañ ko manipuler waaye damaa jàpp ne képp ku naan dañoo manipuler sëñ bi dese ngaa xam murit dëgg ak murit amut sañ-sañu toog sëñ bi di ko imposer naan ko waxal reeteet nga man dikk ne ndax mën nga ko bañee ndax sëriñ bi fa muy ne am na luy xew te du ko yëg léegi nag boo ko gaaralee li xew ba mu xam ko yow wàcce nga bañ ko gaaralee nag moom moo waxal boppam lii ñu di ko dégg boobaak léegi duñ ko ci waxal dara dañ koy dégg waaye nag seen jotaay yi baax na ci loolu ndax dana tax mu xam ne doomi soxna yëpp réew mépp ànd nañoo moom ci li mu wax te ñu ngi ci gannaaw di ko déglu te dañu ànd ak moom kon nag seen jotaay bi moom dimbale ngeen nu yéen bi ngeen ma waxee da ngeen di ñëw démb laa yónnee ci sëriñ bi xamal ko ne yéen a ngi ñëw ne ko nag teggil naa la añ bi nag ma may ma añal leen buñ noppee nag door a ñëw siyaare mu ne ma noo ko defee rek ànd naa ci kon nag waxtu mu fa jógee rek maa ngi leen dégg kon na ngeen xam ne sëriñ bi yëg na leen mi ngi leen di séentu bu ngeen noppee fii dem ba ca moom waxtaan ak moom lii ngeen wax bu ngeen ko waxee day leen tontu bu ngeen di tontoo nga xam ne la ma waxoon rek moo ne ci moom jàpp naa li ngeen bëgg di ngeen ko am waaye nit ku tegu ci yoon la ku bañ aw ay la ku bëgg jàmm la waaye nag dara du wuteeg sariya du ko kafe léppam sunna la kon naa ne seen xel daal jàpp naa ni ngeen ko bëgg di ngeen ko ne amee ñun dañu ànd ak yéen ci lépp ndax liggéey bi wusul lislaam waaw jërëjëf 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 xanaa ne ndaw ko naa bi dafay yàkkamte